bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin walsalaatu walsalaamu ala almabuusi rahmatan lilaalamin wa ala alihi wa saxbihi ajmain maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant yàlla mi borom bi ndee fi di julli di sëlmal ci ki nga xam ne sun borom da koy yónni mu nekk yërmaande ñeel mi ndeefi ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen di nuyu mbokk yëpp nuyoo bi salaam te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jàmmi sunu borom ak yërmaaneem ak barkem yàlla nekk ci yéen ak ci ñun di ndokkeel jurit ñëpp ci gàmm gi ñu dëgmal di guddik ga nekk àdduna ak sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel ñëpp tey nag nu ànd ak yéen ci benn bayit wu cheikhul xadim radiallahu taala anhu indi ca jasbul xulub téere bu neex bu gànjar bu riis boobu téere boobu nga xam ne téereb siira la téereb gàmm la téere jaar-jaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ay buntu yu bari sëñ bi wax ci thème yu bari di téeméeri bayit ak juróom-ñett fukk ak juróom 185 bayit an nabi muhammadin ala nabi muhammadi loolu la bayit wi nag bayitu tàgg la te mooy li cheikhul xadim radiallahu anhu wax wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan zahara wal mislu xattu lam yura waran yura fi siyami allahu akbar tàgg la tàgg wu matal wa cheikhul xadim tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoo moom seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam akmalul wara mooy ki gën a mat ci mbindeef yi mooy ki gën a màgg ci mbindeef yi alwara mooy annaas mooy albashar xalxan ci bind ci ni ko yàlla bindee ay suratan wa takwinan wa hayatan jasadiya ci physique am ni ko yàlla bindee ci apparence am ci liñ mën a gis ci nii ci moom mooy ki gën a mat bind te loolu am na waykat bu ko waxoon de xulixta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xulixta kama tasa bi neef na la yow Seydina Muhammad nga mucc ci bépp ayib daa mel ne yow daal dañ laa bind nim la soobee Xasan ibnu Saabit moo ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikhul Xadim nee na huwa akmalul wara xalxan moo gën a rafet moo gën a mat bind nit ñëpp ci bind waaye waxulu xan moo gën a rafet ñëpp moo gën a mat ñëpp jikko kon ci biir ak ci biti moo gën a mat mbindeef yëpp waxulu xan ay adaban wa sulukan wa sumwan nafsiya moo gën a mat ñëpp bind gën a mat ñëpp jikko zahara loolu feeñ na siiw na nit ñi xam nañ ko xamin wu leer waaye wal mislu xattu lam yora ku mel ne moom ndendam amul ci la jiitu ku mel ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul waaye walan yura ku mel ne moom deefu ko gis ci liy ñëw kon lu mel ne moom amul ci lu weesu amul ci li ñëw jamono jëm nekkoon it amul dañ ko ciy déggee kon walan yura deful gis ku mel ne moom ci liy ñëw fi siyami ci tedd ngay jikko ci melo yu rafet ci melo yu noble kon bayit wi sëriñ bi daf ñuy leeral di saxal xaqiqatan jalilatan te mooy yonent bi moo gën a mat ci nit ñi ci jikko ak ci bind moo gën a mat nit ñi xalxan jamaalu shakli wal hayati waaye mooy ki gën a màgg jikko ci nit ñi mboolem makaarimul axlaax yëpp te ngay jikko yëpp dafa daje ci moom te yi ma wax nag ni mu mel ci bind mel ko ci jikko feeñ na siiw na ñëpp xam nañ ko ñi ko nangul ak ñi ko nangulul ñëpp seere nañ ci moom ba noppi nag cheikhul xadim radiyallahu anhu soo ko wax nag ku mel ne moom musta am te ku mel ne moom du am ci lu weesu ak ci lu ñëw ku mel ne moom ci jamaalub ci taarub zahir taarub apparence taarub li feeñ ku mel ne moom ci jaglay baatin ci jikko yu rafet ci melo yu rafet moom itam du am bayit wi kon gis nga maxnaa bi ni mu toll
buñ demee nag ci jàngat baydu ci wàllu al ilmi wal balaaxi yi at tawdixul ilmi wal balaaxi yi dañuy gis ne baydu yi dafa dajale mattu goo mën a làmb daj ko ak mat goo xam ne nag doo ko làmb di ko daj muy alkamalul xissi yi wal maanawi yi ñaar yooyu la sëñ Tuubaa boole ci baydu wane ne yonent bi dafa mat ci ñaar yooyu yëpp bu dee kamalul xissi yi bi nga xam ne bët mën na koo xool teg bët mën na koo xool gis ko loxo mën koo laal mooy matuk physique am matuk jëmmam ak ni ko yàlla bindee nga xam ne leeral na ko ci biir gis bi bayaaduhu musarrabun bi xumratin wa ahdabun wa anjaran wa askaru yaftaru fi asnab tisaamihi kalbarqi aw habil hamam wa dahquhu yajlu salaam kasurajin fi sulami bayaaduhu musarrabun bi xumratin nga xam ne weex buñ xooj ak ay xonqaay xar kanam rafet lool xar kanam ko rafet ba mel ne jant wala weer xam nga ne xar kanam yonent bi sëñ Tuubaa wax na ko fa bari moo gënoon a rafet moo gënoon a leer weeru fukki fan ak ñeent bu dee nag matuk maanawi loolu day feeñ ci matuk ay jikkoom yu rafet ba sun borom tagg ko ne ko wa innaka la ala xuluqin azim yaa ngi ci kaw ñobax tooluk jikko yu rafet yi mboolem jikko yu rafet yëpp ci yonent bi la nekk adaba ne innama buxistu li utammima makaarimal axlaax man daal li tax ñu yónni ma mooy tedd ngay jikko yi ma ñëw mottali ko kon gis nga ñaari mat yooyu yëpp matuk gu feeñ ak matuk biir ñaar yooyu yëpp la sëñ Tuubaa wane ne sëñ Tuubaa moom la sëñ Tuubaa wax ne yonent bi moo ci gën a mat mi def yëpp ba nopp nag sëñ bi def ci xasrun baliix résumé gu jotal te mooy wal mislu xattu lam yura waran yura fi siyami ku mel ne yonent bi daal mu seef koo gis te def koo gis loolu xam nga usuloo bu xasrin la kon dafay dàq ne ku mel ne yonent bi ci jikko ak ci bind musta am te du am allahu akbar loolu nag tàgg wu rafet la nga gis ni mu boolee aljamhu bayna al maadi wal mustaqbal ni mu boolee li weesu ak liy ñëw loolu nag mubaalaxa la ak jotal la ci dàq ak kem ci mboolem jamono yi wane ne yonent bi mooy ki gën a mat ci jikko ak ci bind ci waxtu wane ci jamono jone ci saasu ne nga gis xalxan wa xulxan ni mu ci defee ni mu ca niñ mel asiyam nga gis sëñ bi indi ko muy ka kalimatun jaamiatun lil axlaax mboolem jikko yëpp mboolem qualité yëpp daje ne ci baatub siyam kon yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ahmad Bamba Cheikhul Xadim al Abdul Xadim nee na mooy ki gën a mat ci mbindeef yëpp ndax moom lépp looy ak mat da koo dajale daa dajale matuk physique matuk jikko rafetew aw doxin ku mel ne moom amul ci lu weesu te ku mel ne moom du am ci luy ñëw moom mang ca kaw some ñobax toluk matuk jikko moom mooy taarub àddina bi yëpp waxoo akmalul wara xalxan wa xulxan zahara wal mislu xattu lan yura walan yura fi seemi nga gis ni mu indee bay na xulxan wa xalxan benn bi mooy bil fat mooy hayatul jasad mooy physique mooy melaw aw yaram bi ci des bi dammi mooy tedd ngay jikko yi xalxan wa xulxan foofu jinaas naaxis da ci am nga xam ne ñoo bokk jinaas taam naaxis ñoo bokk xaraf yi benn masque rek moo leen wute waaye ba noppi nag seen maanaa yi wute nga gis nag ni mu ci boole ak zahir ak baatin ci jikkoy yonent bi ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga gis ni mu ci defee attibaax ak al muqaabalatu mu leeral ne ku mel ne yonent bi dee musu fi koo gis ci lu weesu waaye ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dee ko gis ci liy ñëw lii tabaax samaaniya la di wane asumul ak addawaam ku mel ne yonent daal musta am te du am ci jamono jëpp ci lu weesu ci lu teew ci liy ñëw kon loolu waxin wu leer naññ la nga gis ci wàllu
mustahsanaatu lafsiya wal maanawiya ni ci sëñ bi di defee alxasru wa tawkiid ngax ak affirmatif fedel dara wala mislu xattu lan yura walan yura loolu usloo bu xasri la wa tawkiid wane ne daal ku mel ne moom musta am te du am bu mukk yonent bi mooy càppaa cuuri dafa wéet ku mel ne moom ci biir mbindeef yi amul ku mel ne moom ci biir nit ñi amul ku mel ne moom ci biir créature yi amul te musta am xalxan wa xulxan nga ni mu ñëwee min xaysul wasni wan niqami wal istiqaaq nga gis ni mu indee lam yura walan yura moom itam di joxe son bu neex sëñ bi def ci al ijaaz tënk bu gàtt bu ba jotale bayit wi ni muy gàtt dafa boole matuk guñ mën a làmb daj ko mën koo xool gis ko waaye boole matuk boo xam ne kajug maxanaa la ba noppi boole assumulu samani maanaam temps yëpp dugg na ci biir li weesu ak li teew lool nag li weesu ak li ñëw lool lu teew lu caa duggaale kon loolu jartu wax lii kon min arqa fununil balaaxati al ijaazil mu'tab mu'abbar nga gis sëñ bi ni mu partagé bayt wi sadrul bayt wi mu indi ci kamaalul xalqi wal xuluq te mooy xabu njëkk yi waxu akmalul waraa xalxan wa xulqan zahara nga gis mu indi ci maanaam yonent bi mat gi mu gën a mat ñëpp ci jikko ak ci bind waaye xaj sul bayt wi te mooy xabu mujj yi mu indi ci nag wéet gi yonent bi wéet ci meloom yi ak jikko mi nga xam ne ku mel ne moom musta am te du am loolu dafa rafet xusnu taqsim dafa sëñ bi def foofu xabu njëkk mu wax ci la mu wax ci matuk jikko ci lu feeñ ak ci lu nëbb waaye xabu mujj wi te mooy xaj sul bayt wi moo ne ku mel ne moom musta am te du am kon bayt wi daf ñuy jàngal ci wàllu balaaxa di ñu décrire la yonent bi mu mel ne man mooy modèle ngir matuk mbindeef yi ci boyal mu def matam googu làmboo ci biir ak ci biti ba noppi nag mu dàq nag ku mel ne moom ci mat ci biir ak biti am musta am te du am lii nag kon Cheikhul Khadim day saxal màggaayu ki yonent bi ci sallallahu alayhi wa sallam ci kiy dégg baydu yi kon matuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bind matam ci jikko moom la Cheikhul Khadim di feeñal ci baydu yi wa huwa akmalul wara kon mboolem luy taaru biir ak taaru biti dajaloo ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dafa rafetoon am hayba ba nit mënu koo fixé jàkkaarloog moom waaye ba noppi nag mu ne ku mel na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu seefu koo gis ci lu weesu te deefu ko gis ci liy ñëw kuñ koy gam-gam leel kuñ koy nuroo leel ci tedd ngay jikko ci melo yu rafet allahu akbar kon boole na kamaalul hissi wal mahnawi ba noppi nag ber yonent bi ci mboolem temps yëpp ci mboolem époque yëpp ku mel ne moom amul te du am bay di nag ñëw neex a dégg lool waaye for lool ci effet ci jeexital bu muy def kon wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi siyami mi ngi noonu Cheikhul Khadim di ci melal taar bi yonent bi ci biir ak ci lu biti ak ci biti lu feeñ ak lu nëbb ba noppi nag di wane ne ku mel ne Seydina Muhammad musta am tudd am kuñ ko tëkkaleel nax nañ la kenn du moom borom barago borom barrière or bi Seydina Muhammad bi nga xam ne moo ne maa bay na bayti woon bëri rawdatun min riyaadil janna yàlla bu ñu yàlla xañ taxaw foofu siyaare foofu bi xurmatil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon daal jazbul xulub mi ngi noonu bayit wu ci ne bayit wu gànjaru la wu fees dell la ci tagg bu taggee nga ne moom xasiida gi tagg rek la bu jullee ci yonent bi nga ne xasiida gi julli ci yonent bi rek la ñaar yooyu yëpp la xasiida gi boole wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu